président Macky Sall gis nga bi muy ñëw di pousse élection yi décision wu boppam la loolu yoona ko may waaye ma ne mu génneel ñu Ousmane Sonko comprendre nga nit ki booy def yenn itam am nga droit wax ak say njaboot président Macky Sall ay njabootam ànduñu ci lii tey ànduñ ci suba ànduñ ci ginnaaw suba. président da ngeen ñaawal xanaa président da ngeen ñaawal ñi deele xanaa président xoolal li ngay def président li mënu nekk. nit ki ne duñ la ne yaay buur yaay bummi rek ba tax lu la neex nga def dangay dem bàyyee ñu fi suñu réew mi toogoo fi dangay dem Maroc bàyyi fi Sénégal dem Maroc yóbbu say famille ñëpp sëwe waaye Ousmane Sonko mel ni Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñu gis ay exemple ñuy saaga suñuy kilifa diina fi mu nekk nii ñuy gis manifester am ñuy dawal di wutali Touba di fexe nu ñu taalalee ñu Touba. waay day duuli yow da ngay duuli. wax dëgg fa neex yàlla nag président Macky Sall ma ne na bàyyi ñu atteel ñu Ousmane Sonko président Macky Sall na organiser élection yi dem keneen ki fii ñëw bu bàyyilee boppam Ousmane Sonko ñu xam ne kookoo ko bàyyil boppam lu mu ci góobe gar ko waaye actuellement lañ ko ne ñun bum ñu bàyyil Ousmane Sonko kenn antanu fi Ousmane Sonko. du ñii ma gis de ñii ma gis candidat yi yambar yi kenn antanu fi Ousmane Sonko ku du Macky Sall xanaa ñàkkuñu fayda di voter loi bi pour Ousmane Sonko génn toroxal leen na Ousmane Sonko génn bu Ousmane Sonko génne di ngeen xam ne Macky Sall dara du ko dal dara du ko wokk dana copp dem Maroc toog fa waaye yéen Sénégal googu ngeen di toog face à face ak waa Pastef famille cocktail Molotov bi. man yàlla nañ ko laaj yàlla aussi man damaa waaru sax affaire bi parce que man ñi may daal male moon yàlla day seetaan ñoom ñi may daal man vraiment yàlla man xaw man dan laa ko def maa ngi julli maa ngi ñaan maa ngi def li ma war def mais yàlla toujours day ànd ak xale yu ndaw ñu may daal mais dafa doy waar Allahu akbar yàllaay buur billaay yàlla mooy buur yéen di ngeen yaakaar yéen non ci yàlla yéen yaakaaroon ngeen ne daal li ngeen di dund noonu day continuer daal pour yéen loolu ngeen nekkoon mooy wéy ci yéen kon xamoo leen ki ngeen ko seqal ndekati yéen da ngeen a nekkoon ak Ibou Ndafane di ànd ak moom mu may leen fit bu doy sëkk ngeen di def lu leen saf yéen gëm naa ne après 2024 di ngeen bool gis ngeen nag kaay ma jox leen avertissement fii élection bii nii bu mu jàll mukk ngeen di gis ay gaal yuy jël mbëkk mi di dem ngeen naan gouvernement bi liggéeyuñ wala lii gis ngeen ñii nii waa kër Ibou Ndafane yi gëm naa ne bu élection jàllee ba Diomaye Faye ni càppet réew mi ci kàttanu yàlla non gaal yi di ngeen gis ay nu mu tuddati ay clandestin yu bari parce que ñii fu nekk fu ñu xam dinañ fa jéem a jaar ndaxte xaaral ma teg ko nii ndaxte yéen maanaam yéen seen yorinu réew mi dafa ñaaw daal ni ngeen yoree réew mi dafa ñaaw ñi ànd ak yéen soxor ngeen iñaan ngeen yéene woo leen kenn jàmm nekk ci réew mi di def lu leen saf bari na ay booy yu tëj ci kaso bi gis ngeen ñi nekk ci seen panel yi ñoom ñoo tëj booy yooyu ndaxte jot naa ci seen benn audio boo xam ne ndaw si mu ngi naan ak li ma def yëpp di dugg ci ay groupe di infiltrer tey ñu ñëw naan dañ koy amnistier dañ koy bàyyi mu génn xam ngeen genre booy ñoom ñii nii ñooy dugg ci seen groupe yi moo tax ngeen war a bàyyi di créer ay groupe WhatsApp parce que am na ñu si dugg ñoo xam duñu ay patriote soxor gii ngeen soxor nag bu 2024 bii nii bu ñu élection bi jàllee yàlla dina leen fay seen xol quoi li tax ngeen tiit ci génn Ousmane Sonko laa xamul lan la xanaa du kuñ jàppoon tëj ko yéen ko tëjoon kay yéen a dem ba doyal ci moom bëgg ko génneewaat génne leen ko man nuyooguma sax maa ngi nuyoo asalaamaaleykum di leen wax ne di jaar di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moussa Mbacke dama topp ambiance waa affaire bi rek di sër sëñ Abdoulahat di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor ko ci am jafe-jafe jokkool ak sëñ Moussa Mbacke moom numéro moo nekk noonu day ñaan day li si xaar mais yéen yàlla faaw ma fay leen seen xol ndax seen jëf dara ci rafetul soxor ngeen iñaan ngeen yéen a waroon kenn jàmm kaso ak ni mu méttee ak ni mu tàngee ñu jël nit dugal ko fa ngeen ne lu tax ñu koy génne
yéen kay lu tax ñu ko fay dugal ngi lan leen waroon la yéen balaa ngeen laaj Macky Sall lu tax mu bëgg a génne Ousmane Sonko da ngeen ko waroon laaj lu tax mu dugal ko lu ko Ousmane Sonko def Ousmane Sonko def ko dara lu dul kaale ñu defar réew mi moom nu mu rayante xare ba dugal Ousmane Sonko tey noonu la bëgg a xarewaat ba génne ko ndax dégg ngeen projet de loi bi lu mu si wax moom da comme genre maanaam damay amnistie force façon boobu la waxee mooy décision jël na ko te kenn mënu ko see delloo ginnaaw loolu la ko waxee yéen ñëpp nga ko dégg mooy moom day amnistier force te xam ngeen ne amnistie bi xam ngeen lu ko tax a jóg bëgg a raxas ginnaawam ba mu set raxasaale ay doomam ak ay njabootam ak ay ñi nga xam ne ñoo ko toppoon di ko dooleel ci yim doon def lii moo waral amnistie bi mais xam ngeen ne moom rek Ibou Ndafa rek bu doon Ousmane Sonko kase moom la amnistie bi concerné xam ngeen ne Sonko ci kase bi lay dee mais ñàkk pexe la léegi nag instant bi yow yaa ko tëjoon yaa ko nar a génneewaat après bu génnee nag ay waay yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm waay amnistie bi moom lu ma leen di wax leer na def leen lu leen saf mais lu loxo def loxo mën na ko dindi loolu la olof yi wax lu loxo def loxo mën na ko dindi fi ngeen jaar ba amnistie dinañ fi jaaraat ba dindiwaat projet bi rek yéen pour l'instant nii amnistie leen rek garaawul def leen lu leen saf amnistie leen bàyyi leen ñëpp ñu génn da ngeen leen war a bàyyi sax ñu génn man su dul woon amnistie bi sax moom ci xaw a soof mais comme loolu yéen ni ngeen force da ngeen amnistie leen du assemblée nationale ngeen jaaroon ba amnistie dinañ fa jaarawaat ba dindi projet bi képp ko fi def fii ci mois de janvier boobu noonu mars 2021 ba fii suñu joonu yàlla tey jàpp ay doomi jàmbur yuy faatu ngeen gis ku yor pistolet visé nit ba mu taxaw mu dóor ngeen gis ay rey yu banaal yoo xam ne kenn xamul lu mu doon ay bakkan di rot fii ñii di yàq seen liggéey ñii ñi dagg seeni loxo ñii di exilé wu di génn daw di génn réew mi loolu yëpp ngeen ne dañ koy gas suul ko pour la mënul demee noonu instant yi da ngeen bëgg a amnistie la mais après lépp dinañ ko réglé waat dinañ ko teg si taaw yi parce que mënut a demee noonu li ngeen fi def yëpp mënut a demee noonu faaw ñu réglé ko xam naa ne gis ngeen ci sama miniature bi ma def ci vaar Mara Niass vaaru ma ko xam naa ne am na ñu koy yàkkamti mais vaaru gu ma ko léegi sama xarit boobu démb nañ doon def live ma kaañoo ko tuuti Mara dañuy def live au début bu dugalee nit moom après du mën a génne waat kooku quoi xaar ma jàpp ko kaañ tuuti seetaan leen vidéo bi. Moussa man mënumaa génne man dugal rek nan laa koy génne fi waaw xale yi de ñu ngi ci bitti sama boy soxna si yow génnal yow tamit soxna si ngir yàlla génnal kon waaw génn na ah léegi nag sëñ Mara il faut nga jokkoo ak sa boy yi nekk foofu wala man dinaa fa ñëw dinaa la ñëw seet si bu ko defee ma jàngal la ni ñuy retiré parce que am na ñoo xam dinañ dugg si sa live ruube ko ba pare boo bëggee génnee ñu te imagine toi nga dugal fa koo xam ne mooy ruubekat yooyu nga xam ne ñoom lu rafet bëgguñu koo gis léegi nag faaw mu ñëw jàngal la nu ñuy roccee comme boo dugalee ba pare nooy génne naa ñëw jàngal la boobu. joxe hélas. nu may joxe hélas. noppi naa. ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul ku yàgg siraan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté muy ko yàlla dénk xam-xam loolu nag macha allah. li nga wax mooy dëgg. kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li. borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar rek la ñu amoon léegi am na Mbour am na Touba ñoo ngi ci sant yàlla. garab bi day faj 15 maladies. ci na nga ko gisee nii xam nga étagère yi nga ko fekk. doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. du xeeñ te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. muy ndoxam cité hémorroïde ballonnement bëri lëndëm biir buy metti tànk yu xar estomac insomnie sinusite fatiguement général diabète tension perte balance règle douloureuse l'impuissance sexuelle da koy dindi ba mu jeex tàkk seeram te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bëri. macha allah defe naa ne ñoo ko déggandoo Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu garab gi nag mi ngi tudd borom njurul muy garab gu baax a baax gu am njariñ sax ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox bu nekkee Dakar nga nekk jëlal 77 199 93 yow mi nekk Mbour seen cabinet 76 la 611 33 60 yow mi nekk Touba aussi bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi jëlal contacté mooy 78 578 68 40 kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf képp koo xam ne
bëgg nga ci garab gi gaawal nga gaaw contacter cabinet bi la gën a jege boo ko defee incha allahu rabbi doo ko rëccu aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la defal la ay ñaan xam-xam bi sell na te macha allah li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la. waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañu ci seet nag ñu ngi koy defee ci xilmu nujum muy xam-xamu biddiw bu dee listixaar ñu ngi koy defee ci alxuraan ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé moo xam métti na moo xam méttiwut yaa ngi koy dund nii ak li nga xam ne ñëwagul loolu nag xëy na dund goo ko waaye dana am signe yu la koy wan danañ la wax signe yooyu wax la sabab bi lépp lu la dal wax la fi ngay teg sa tànk wax la li nga xam ne moo lay yàqal ba noppi wax la sarax ya li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ macha allah ñoo ko déggandoo gars yi Serigne Saliou Mbacke borom julul moo nekk noonu xam-xam bi set na sell na te léppam alxuraan la kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko Serigne Saliou Mbacke borom julul kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi di leen wax ne nag kabinu borom njurul am na seen YouTube boo xam ne nii lépp lu leen jaaxal ci garab yi boo leen demee ci seen YouTube bi ma leen affiché nii di ngeen fa am ay leeral yu am solo ci garab yi nga xamante ni moom lañ leen fi limal yépp foofu lañ koy gën a yaatale foofu la ko borom njurul di gën a faram-fàccee képp ki nga xam ne bëgg nga see am lu la gën a leer da ngay ñëw ci lien bii nga cliquer ko wala nga jël li ma bind fii nga bind ko ci sa baaru recherche nga dem ci seen YouTube am ngeen abonné ngeen diglu bu baax a baax ndaxte foofu dina ko décortiquer benn par benn dina ko leeral benn par benn kon gaay yi mu ngi noonu ak borom njurul